fi ñu toogee di noppalu ma ñaar ñu dugal ñett bii yoon ñu wooma rajo Fulbe ñu ne maire ñaanaatal ma ne barki sëñ Babacar Sy Malick bal bi dina ñëw fii loolu yëngalu ma sax bal bi ñëw na fii ñu ngi sant yàlla di sant Macky Sall moom mi nga xam ne dañoo am chance bi ñu juddoo ba léegi équipe ñëwul fii chance Macky Sall chance Aline Sall la di chance Baydi Ba di chance Racine Talla di chance Momane Mori di chance Fat Bass maire Nandité Benno Bokk Yaakaar yaayu FPR yaayu Aline Sall ak Macky Sall avant dernière wala wax muy la dernière voilà président Diomaye Faye xaw ma yaay président xaw ma kee mooy président waaye ngir yàlla gën ki ma dul tudd ngir yàlla gënante bi seedaatal li ngay def fii nga juddoo fii nga yaroo fii nga bee ki topp ci Diomaye ki topp ci Diomaye rek na bàyyi li muy def ñëpp dugg nañ kaso yow jël nga patron suy ko ci dëkk bi ba ci almer rek moo la dese yow ñun ñëpp nañ dugg kaso ñëpp ki topp ci Diomaye rek ki topp ci Diomaye bàyyi li ngay def bàyyi li ngay def ki topp ci Diomaye bàyyi li ngay def yow li nga waxoon géej waay def nga ko newoon nga yow boo nguuroo da nga jàpp Lat Diop jàpp Aline Sall maanaam Farba Ngom nga romb ko nga ne dootul politique li nga waxoon yëpp def nga ko waaye nag li des ngir yàlla génneel leen Farba Ngom ak ñii ci des ak ñan ak ñoom lak ak keneen ki commerçant bi maanaam ki doon am bi la Tahirou Sarr waaw ak rek géwél yi maanaam xam nga ne Farba Ngom géwél la muy dem di voyage ngeen téye ko ay doomam di voyage di voyage mu am dara ngeen téye ko bàyyi leen ñëpp ci kaso yor ay jukko mbaam yor xelu mbaam di wax ay waxu mbaam di jëf ay jëfu mbaam tet man da xam naa ne ku topp ci Diomaye daal man de ku topp ci Diomaye xam naa ne daal mais kan moo topp ci Diomaye kan moo topp ci Diomaye gars yi ki topp ci Diomaye moom sonal na Koulibaly rek nu mu demee nii kii xam nga Koulibaly nag dañoo am ay âge am nañ ay mère am nañ paa am nañ xale am nañ góor am nañ jigéen moom mii ci meeru Koulibaly la bokk ndeysaan ndax boo leen xoolee lii am na vidéo bu mu leen njëkk a tegal c'était en 2021 mooy bi nga xam ne Sénégal jëloon na Coupe d'Afrique bi maire bi gis ngeen vidéo boobu comme xam ngeen ne kii yàgg naa nekk Koulibaly ku yàgg a topp Ibou Ndafa la voilà moo tax fi mu toll nii mu bëgg a jël ku sell ki di ko woowee ki topp ci Diomaye xaw ma lu tax ñeme woo tudd aw turam nag xaw ma lan moo tax ngeen bëgg a jàkkaarloog nit ki di xeex ak moom te ñeme woo leen tudd doo tudd tur bi rek yow tamit nag maire yow kenn du la def dara yow mag nga naan ki topp ci Diomaye xam naa ne fan yi sonal nga ko de fan yi moom sonal nga vraiment sonal nga ki topp ci Diomaye yow foo wëlbatikoo ne ki topp ci Diomaye ki topp ci Diomaye mooy tëjee ki topp ci Diomaye mooy jàpp nit ñi yow ki topp ci Diomaye kan la jàpp fii ki topp ci Diomaye moom nekkul procureur yéen maanaam baat bi président Diomaye am ci réew mi président Ousmane Sonko joxuñu ko ndombay tànk yooyu baat boobu président bi moom moo ko yor te lépp lu xew ci réew mi rek ngeen tappal ko président Ousmane Sonko man xaw ma nu mu demee noonu man affaire yi jaaxal na da ngeen a fàtte ne réew mi dafa am président te président Diomaye la tudd da ngeen koo fàtte la moo tax lu xew rek ngeen jël ko tappal ko te li ma ci gën a jaaxal lii wane ne liy wane naar feq gi nga xam ne moom la Koulibaly naar feq liy wane loolu mooy tey jii bu ñu gisee lu baax dañ naan Diomaye la bu ñu gisee lu baax dañ naan Diomaye la de te parce que dañuy bëgg instant boobu dañuy bëgg maanaam séparer mbir yi daal di ne ñoom ñaar duñu benn daal di ne Diomaye na jël ay responsabilités am voilà na assumer ay responsabilités et cetera bu ñu gisee loo xam ne nag arrangé wu leen ñoom ñu tappal ko Ousmane Sonko mais bu lu baax ñëwee ñoom ñu ne Diomaye la ñii lañ bëgg di taxaw à chaque fois maanaam daal yéen su baaxee Diomaye la su bonee Sonko la noonu ngeen bëgg a taxawee li mooy taxawaay bi ngeen mas di taxaw nag pour jaxase rek bëgg a fexe ba dugg ci seen diggante ñoom ñaar pour fexe noo leen di ruubee xàjjatle leen fexe ba tàqale leen mais loolu mënu nekk Sonko mooy Diomaye mooy Sonko boobu daal ñoom ñaar daal tant que ñu ngi def nii ñun ñu ngi considérer loolu waaw ba keroog ñi ñoppee gis lii yéen nag nii ngeen bëgg ñu def ko ñoom nag kii jaar nii kii jaar nii te loolu moom xam naa ne moom ah leen daal xam naa ko sonal ngeen Sonko de moom wax dëgg yàlla sonal ngeen ko torop
yéen boo leen doxee ci mbedd faqasalu ci xeer sax da ngeen naan Sonko la boo leen doxee ci mbedd joggi ci ndox ngeen ne Sonko la lépp loo leen dal daal ngeen ne Sonko la yéen ba ngeen di sàcc Sonko da kaa fekk ba ngeen di këpp keesi état bi Sonko da koo fekk ba ngeen di foqate ay titre foncier wu jàmbur di fa tabax seeni immeuble Sonko da koo fekki te nag li ma si gën a métti xamalal la da ngay gis koo xam ne sa waay bu ndekkee du añ bu añee du reer moom mooy topp ci ginnaaw benn politicien di rey boppam ndax kooku bu doon kooku sax da koo jar nga ne ma waaw mais lenn luñ ko toppee lu dul am gisuma ko xam nga ñun Sonko yoru xaalis ñun toppee wuñ ko xaalis liñ ko toppee mooy mu defar réew mi Sonko ñoŋ moom a yam day di góorgóorlu ñuy góorgóorlu mais ñi intérêt la ñuy toppee ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp te topp gi ñu leen di topp kat njëriñ la daa bariwul ndax doo xool seen jëmm yi ba mu feeñ ca yéen ki ngeen di toppee xaalis ba mu leen di jox fan ngeen koy dugal da leen di nax rek dañ leen di nax rek di leen utiliser di leen jox ay benn saaku ceeb ak ay fukki junni yi bu ko defee ngeen ne moo yor kër jumaa yi moo yor social bi mooy joxe xaru tabaski yi ñu tonton Liiru Jaan moom it fële ñëw ne mooy joxe saaku ceeb yi jumaa yi jàq yi Aliou Sall moo yore courant bi moo yore saa yi loolu nag lañ leen doon rayee di leen defal loo xam ne maanaam luy nuru lu ab social la loolu mooy xam ngeen yéen da ngeen ñoo yob di ñu woowee ay xar mais yéen ay xar yi nag xar yu mag yi mooy yéen parce que yéen da ngeen doon topp ay milliardaires ñu leen di compter ay saaku ceeb ak fukki junni léegi nag milliardaire boobu bu ñu ñëw koo niip nga xam ne saaku ceeb ba dootul ñëw fukki junni yi dootul ñëw ngeen jug di mbee lii mooy xar nag yéen a ngi ñu doon wax ñun Ousmane Sonko joxuñu dara Ousmane Sonko joxuñu fukki dërëm ñun dañ koo fal ngir mu jubanti réew mi lii lañ ko falee de toppewuñ ko ngir suñuy intérêt bopp de dañ ko topp ngir intérêt général pour mu defar réew mi yéen nag seeni saako ceeb ak seeni fukki junni yii ngeen ko toppee moo tax ngeen di wër di rey seen bopp ci réseaux sociaux yi suñ nekkee népp kenn ngeen di yuuxu di tëb di dal di bëgg a rey seen bopp mais doo leen noppali ko ngir yàlla topp leen ñu leen amal njëriñ sax au moins mais saako ceeb ak fukki junni loolu bari da ngeen koy lekk mu jeex ban njëriñ la am na ko topp ci Diomaye de moom tamit xam naa ne sonal ngeen ko de sonal ngeen ko topp ci Diomaye de ko topp ci Diomaye yàlla na fi yàgg waaye te wér ñun daal rëcc wuñ lañ la amee moom waaw ñàkk laa am daal moom moo wóor wax dëgg yàlla moom sant nañ bu baax ci am giñ la am te yàlla buñ la mos a ñàkk nag waaw ndax ki topp ci Diomaye vraiment jàmbaar la ki topp ci Diomaye waaw wax dëgg yàlla réewum Sénégal mënu woon a ñàkk ki topp ci Diomaye de waaw kii topp ci Diomaye xam naa ne buñ ko amul woon moom du baax moom ndax ab naa fekk moo arrangé wul ki topp ci Diomaye maa ab sàcc moo arrangé wul ki nekk ki topp ci Diomaye maam ab trian këppkatu kees ki topp ci Diomaye dalaa arrangé wul moo tax ki topp ci Diomaye ñun waa réew mi dañ ko war a fonk dañ ko war a wagar dañ ko war a aar dañ ko war a protéger ndax ki topp ci Diomaye sàcc yi bugg ñoo dégg turam de moo tax fi mu toll nii xeetu tur bu nekk ngay dégg nag ñu di ko wooye ngir rek bañ a déggati tur ba waaye di ngeen ko dégg de saa yoo leen déggee yeewoo di dégg ko topp ci Diomaye ki topp Diomaye sonal nga ñu de billaay sonal nga ñu nelawtuñu guddi nelawtuñu bëccëg suñu doom yi daanaka dañ leen di gaañ di leen dóor oto yi di leen dàq moto yi di daanu fii maanaam gàjjant bi fii léegi bi nga teggee fi sa kubéer yi bi nga fi teggee sa kubéer yi ba léegi xaw ma gas la tuuti xaw ma ñëpp dañoo gas ku wax rek bu dee concert casserole ma xanaa mooy ku dóor sa doom sax da nga koy gaañ léegi boobu léegi xol yi dañoo jóg bàyyi li ngay def mbaam xuusaa di def loolu waaw sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm waaw fas ki de day fasu néew kàttan
koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba parce que képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri daanaka fukki minute mu yegg maam mu jot boppam waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp fanweeri minute fas gi mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar waaye takk léegi gis léegi giñ naa ci yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanug sëy ba buy sëy ko soxnaam dana yegg soxna si tëw a yegg moom soxna si dana yegg ku góor gi tëw a yegg danga koy tekki ngir mën a yegg waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu yàlla ak dogalam